instant yi ñu ngi en direct Légende TV. waaw nga dëgg waaw xeewal yee ngay gis soxna Njaxat moo koy togg chaque année di ko yóbbu. waaw loolu moom yàgg na ci ñun yàgg na ci moom màggal gi moom ni ñu ko gisee mooy lépp tawfeex na lépp mat na gaa yi ngi ci waañu di liggéey macha allah di sàkku ngërëmal sëriñ bi rek waaw képp ku fi ñëw daal na nga am ngërëmal sëriñ bi rek loolu moo ci am solo quoi waaw. jërëjëf kontaan nañ man damaa mënewul wax. noonu la yow jaf rek lañ la xàmme incha allah waaw instant yi dañ koy commencé maanaam ci jëwriñ bi rek ki nga xam ne mooy yaayu ndongo yi togg xeewal yu toll nii di ko def chaque année nag ceeb yu neex yi moom xam naa ne kër sëñ Mbacke Fadiama rek la am waaw yii ku ko gis xam ne moom maanaam yii moom amul fenn fii rek la am waaw dañuy jox man romb naa gewel nag da ngay xam ne geerum gewel laa nag soxna Njaxat di nga wax ci ginnaaw waaw soxna Njaxat waaw dañuy jox doomu soxna Njaxat bi Xaadim Fall jàppal bu ñu fonto waay ci en direct de asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen di am mbégte kontaan bu baax a baax ci màggal gi Serigne Touba woote woon nii sag bu bis bi ñëwee ñu santalee ko yàlla ñun nag ñoo ngi nii ginnaaw bi ñu jógee ci alxuraan ji ak xasida yi ñoo ngi nii ci berne yi nga xamante ne si ne moom lañ génnee pour jox ko gani añ yi nag ay tàmbali rek la waaye yi ci des ñoo nga neen ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax màggal bi di masaw bu baax a baax tamit suñ mbokk yi bërëde yi ñu ngi leen di masaw bu baax a baax ajo anta jëlal salaamualeykum ma ne ko Balla yi sa buri sëñ Mbacke ak Maram boo toggee lii ba mu neex war koo jébbale te waxuma ci su ma ñibbee dinaa xooyal parce que jinax naan ko ndax Mbacke coow li yow la sa maama julli ci géej gi bu la neexoon ñëw ci kër gi di def ba mu baax di defar ba mu neex te loolu ngay def nii barke Serigne Touba Mbacke dañ lay ñaanal nag waaw gudd fan ak wér yàlla yàggal la ak Cheikh Abdoulaat nga wér nee naa ko yàlla yàggal la ak Cheikh Abdoulaat bàyyi la fi mënu maa wax nag waaye faa ma sant parole waaye dama fee am place nag Balla ak Maram mi ay saak Sadio maam jaara bu sami si Poroxaan nee na maam astawaaroo nga naawel nee nañ góor mooy takk waaye jigéen a yore kër soxna Njaxat coow li yow la Balla ak Maram ay saak Sadio ndax yaa yaatu yaa yaatale li ñuy wax na yaa yaatu ba mel ni mbaaw fas mbaaw grand mbaaw petit mbaaw tey jii bu yaatuwuloon sëñ bi ku mu am dina la ñàkk parce que bu ñëwoon tey mu am num la def bu subaa doo fi dal waaw da ngay ñëw mu ubbi kanam gi di ree ku sëñ bi am moom la am sëriñam mooy xaritam mooy doomu ndeyam amul xarit amut àndandoo ku du Cheikh Abdoulaat dëgg ci liggéeyam bi nag macha allah rakkam ji nag ñëw di maam Buri Mbàkke Balla ak Maram ay saak Sadio maam jaara bu sama ca Poroxaan maam asawaala mu ci naawel billaay Mbàkke ma ne ko Mbàkke ngusoobe yow dag ñoo noppal maam Buri Mbàkke yaa ñu noppal Mbàkke Ballay sa ndax daa ñëw topp suñu ginnaaw lu Njaxat Mbàkke wax loolu la wax lu Njaxat Mbàkke waxul waxu ko xamul jéemu la xam seetul loo wax mu ne laajal yaa Njaxat macha allah kon yow maam Buri Mbàkke mention spéciale dañ lay ñaanal yàlla yow tam li nga bëgg si kër gi yal na la ko yàlla defal Ballay si ndax dang ñoo noppal barke Serigne Touba ñuy gërëm nag suñ Serigne bu baax bi waaw muy Cheikh Abdoulaat mi nga xam ne daa bëgg ay taalibeem Cheikh Abdoulaat daa fonk ay taalibeem Cheikh Abdoulaat kum xam ren la xam déwén du fakk kenn macha allah di ñaanal taalibe yëpp si kër gi macha allah xale yi mention spéciale. waaw kon balaa ñuy def dara dañuy jox ki nga xam ne maanaam borom 110 yu neex yi bu laqatu da ngay taxaw nag wax ñu maanaam programme um 110 bi loo ci jublu ndax maanaam kër gi moom ñoom ñëpp dañoo apprécier maanaam 110 yu neex yi nga xam ne 6 heures du matin lañ yeewu am 110 yu baax maanaam ay biftek yu normal yi nga xam ne da ngay lekk di sentir muy nooy di saf am. ay waay mënu maa wax nag biisu jëlal Ballay sa buri sëñ Mbacke Maram yaakaari jaami tey ak ëllëg kii mooy suñu lépp mooy suñu sang mooy suñu lépp macha allah lekk yi doy na
ñun ñëpp waa waañ wi macha allah suñu jëwrin yaa ngi suñu mag yaa ngi nii yal nañ yàlla lafal cat nag balaay sa kenn du moom lépp a doy lépp kër sëñ Mbacke Fa Jamat dara manqué wul Cheikh Abdou Lahad dara manqué wul macha allah. salaamaaleykum ñu ngi gërëm di sant waaw soo gisee tey ma ñëw ci bis bi tey ginnaaw yàlla Mouhamed Lamine Ba ak Khadim Rassoul ndax Lamine boobu sëñ bi rek la gëm loo wax mu ni sama sëriñ ren moom daf ma ne rak mu ne ma naa mu ne ma damaa bëgg nga ñëw dugg ci waañ bi def ba mu baax na añi teel a pare na reeri teel a pare na ndekki yi teel a pare waaw ba sama ñëwee Lamine Ba moo ko waral ci bis bi ak sëñ bi ak soxna Njaxat bu baax mi mënoon nañoo ñëw te mi fas kanam waaye dafa wàcce boppam boo ñëwee ci kër gi doo xàmmee ne sax ki mooy kii jabaru sëñ bi doo xàmmee ne kii mooy jabaru sëñ bi ndax wàcce boppam takk ndiggam ànd ak ñëpp nag macha allah dara manqué wul añ yaa ngi fi togg nañ ay laaxu bisaab togg ay mbaxal togg ay ceebu yàpp yu xonk togg ay tufet dafa ay mis wi bisaab yaa ngi fi wala crème glace ci biir macha allah dara manqué wul laf cat waaw ma jox la ki nga xam ne maanaam mooy maam Buri Mbakke di settu maam Mor Jaara waaw kii mooy maam Buri suñu tante bu baax bi. micro bi day dem wala. day dem direct. yaa ngi ci ànd waxal naka nga gisee maanaam bés bi nga xamante ni sa bés bu waajur la muy màggal at bu jot rek ngeen fëlee fii yow ban jàngat nga ci mën a sànni. ma leen di nuyu bu baax di leen ziar rek di ko am contentement nag si bis bi waa sant Cheikh Abdou Lahad bu baax rek ndaxte lépp moom la daal lépp moom la waa bàyyiwuñu benn yoon jàpp na si màggal gi waa te ñeme na ko lool waa di sant Soxna Njaxat nag waa ndaxte jàpp na ci rafetal na bu baax bëggul dara manqué waaw luñ laaj rek mu taxaw si kon dañ koy sant daal dañ koy sant di ko gërëm waaw di ñaan yàlla rek ñu yàgg ko fekkee waaye yàgg koo teew yàgg liggéeyal sëriñ bi ñëpp fekk ko incha allah kontaan nañ bu baax taxawaay bi rafet na ñëpp yéen ñi nekk ci waañ bi di sonn gis nañ kii waaye sëriñ bi am na fay yàlla na leen sëriñ bi fayal boobu ba pare gis nañ ne yow it taxawaay bi xoolal dimanche ba léegi ñu ngi la gis tamit taay woo benn yoon da woo benn yoon loolu noonu lan la maanaam lan la waaw sant sëriñ Touba rek sant sëriñ Touba rek waaw macha allah cant ak ngërëm ñeen la waaw ba léegi rek ñu ngi en direct de la Légende TV waaw ñu fas yéene yóbbu añ yi comme niñ ko doon defee chaque année rek ren moom dafa gën a xewale waaw ma jox la Baye Fall mii nga xam ne moo représenté fédération Fathul Fata bu Gambie Mariam Massoum muy seen jëwrin jël programme bi yëpp jox ko ne ko woolu naa la ci boo demee da bëgg naa daal comme ni ma ko doon taxawoo chaque année nga defal ma ko noonu te gëm naa ne moom mattees na ko ndax depuis bi mu fi ñëwee ba léegi kër gi tilimul ataaya manqué wu fi café bi manqué wu fi benn ni bopp ndab maanaam tiimu fi ñu bëggoon nag maanaam moom ñu bëgg a xamit Pastef bi mu am ak ban yëg-yëg la am ci biir kër gi waaw macha allah kontaan beneen yoon rek awuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw ñoo ngi sant ñi nga xamante ne nii man balaa may sant ñi si waañ bi parce que waañ dafa metti dimanche ba léegi boo xoolee bi ñëwee dimanche ba léegi depuis 11h ñu ngi ci waaye bi ñëwee ba sëñ bi dalal nu taarkalla macha allah ba waxaa ñun li muy waxaa ñun man boobu laa jóg nekk si liggéey bi ki nga xamante ni mooy Soxna Njaxat tamit wax dëgg yàlla dawul benn yoon si yëf yi boobu ba léegi mu ngi ci kawam bàyyiwuñu benn yoon te bu ko neexoon mu dem toogee ne rek di soñña gars yi di si ne am na si droit waaye defu ko mu ngi bokk ak ñun terrain bi di nu xool ñu di ko xool loolu rek ak cant la te loolu boo ci nekkee da ngay sawar te man nelawuma benn yoon te du ma tàyyi nag di nelaw nag man liggéey moo ma wax te loolu rek laay def ki nga xamante ne nii waanaam mooy sunu wasila di sunu lépp wax dëgg yàlla taarkalla macha allah da nga koy ñaanal rek fu mu bëgg a yeggal liggéey maamam bii moo ko xam yàlla na ko yàlla suñu borom defal lii nag bernde yi moom rafet na moom taarkalla macha allah ki nga xamante ne nii mooy yaay Fall nag nekk fële si Gambie ñu nekkal ka fi yàlla def nag moom dafa tukki nag bi mu tukkee nag léegi ñun ñoo ko fi nekkal te ñun ñëpp mënu ñaa wax tamit te yaay Fall du si wax kon maa koy sànni kàddu Soxna Njaxat yaay Fall mi nga xamante ne moo nekk Gambie nee na gërëm na la sant na la nee na li nga xamante ne nii moom lay def si màggal gi nee na defagul dara nee na dañuy kii nii rek dañuy cof nii rek nee na ngeen gën a yokk ñaan gi rek gën a yokk taxawaay gën a yokk góorgóorlu bu ko defee ñun lu man ren yàlla nañ gën a man déwén lu ko ëpp
waaw di jaay jëfal ñi fi nekk ñëpp nag en tout di bëgg ñëpp di bëgg suñu jëwri mu baax bi nga xamante ne moom tamit tarkalla macha allah dañu koy jiiñ rek lépp moom moo yore wàllum organisation bi lépp teg naka ci yoon. soxna Mariama nag wax dëgg yàlla soxna Njaxat nee na gis na taxawaay bi nee na bu la neexoon nga seetaan mais seetaanoo benn yoon nee na bu ñëwee Gàmbi la ngay def moo ëpp la ngay def si màggal kon soxna Yaama kon soxna Njaxat nee na gërëm na la sant na la mu ngi lay ñaanal yaa sa njaboot yi ak sa alaaji loo leen man ren yàlla ngeen mën déwén li ko ëpp te màggal gi lépp loo xamante ni ut nañ ko si muy si lu baax yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp si barke doon taamu seede bi sallallahu alayhi wa sallam si barke Xaadimu Rasuul jaajëf jërëjëf maam Cheikh Ibrahima jërëjëf kon waaw dañ leen di jox kii nga xam ne mooy Lamine Ba di jàmbaar ci biir kër gi mais di suñuy jëwriñ ndax boo xoolee wax dëgg fa yàlla li may wax rek moom ci jëf la ma ne mais boolewu ci wax te xam nañu taxawaay bi mu am ci biir kër gi mais xam nañu maanaam cofeel ak yëg-yëg bi mu am ci Cheikh Abdoul Ahad mii nga xam ne mooy suñu jëwriñ tey ak ëllëg waaw kon Lamine li ñu bëggoon rek mooy nga xaw a présenté wu tuuti ndax boo doon présenté wu moom mën naa ne fii la ñuy fanaan nga wax maanaam ban yëg-yëg nga am ci magal gi ak maanaam loo ci mën a apprécier rek comme appréciation bi. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu waa waañ wi di nuyu sunu kilifa di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu sëñ Mbacké Fadiama di nuyu tamit soxna Njaxat mi nekk suñu wet di ñu jàppale ci waañ wi moom soxna la si biir kër gi waaye moom mooy kilifa waañ wi waaw ñun dañuy topp si ginnaawam rek lu mu ne ñu def leen ñu def lu mu ne bàyyi leen ñu bàyyi waaw di sant bu baax nag sëñ Abdoul Ahad mu sëñ Mbacké Fadiama di ko sant bu baax ndax nag mooy sunu kilifa moo ñu yar ñun fii leen màggee ci biir kër gi leen màggee bu nu màggee nag ba dem ba toll yenn âge yi mu jël niveau responsabilité bu toll ne waañ lekk ak naan ni mu amee solo ci nit mu ne ma Mouhamadou Lamine Ba loolu teg naa ko sa loxo gérer ko noo ko bëggee doxale ma ko noonu boole ma ak ay nit ñooñu déggal ma ba tey xorom sax buñ ko waree dolli foo mënti nekk xaar ma na man xam Lamine ñu dolli xorom wala ñu wàññee kon ñooñu dégg nañ ndigal kon man fii man mënuma dara ñoom ñoo mën parce que benn loxo moom mënul dara bu doon man kese la dara du ñor fii liggéey bi ñii la du man ñun dañ noo jiital rek waaye liggéey bi moom mooy ñii la kon ñeel la ñuy sant sëñ Issa di ñaan yàlla guddal sa fan yow it nga am solo lool yow da ngaa baax di wax rek waaye yaa ma gën a doon jàmbaar fuuf yow yaa nu gën yow mi yaa baax di wax rek waaye yow li ngay def fii man un quart bi def ma ko yaa nu gën a doon yow xaaroo ñu ci dara kon yow da lay ñaanal gudd fan ak wér nga yàgg a taxawee waañ wii ba say sët di sëtaat di ko fi taxawee ñun ñëpp sëñ Mbacké Fadiama sëñ Abdoul Ahad nag li ñu bëgg si moom loolu mënuñu ko wax ci ay télévision loolu moom suñu diggante yàlla la ndax muy suñu sëriñ di suñu yaakaar tey ak ëllëg ñun mënuñu wax ji moom jarul muy bari jëf ji rek am solo waaw kon maa leen a gërëm yéen ñëpp di sant waa waañ bi yëpp ak Anta Yaali mi nga xam ne mooy togg suma jigéen lépp ñu leen di siyaare yéen ñëpp di ñaan yàlla ñu fekk ay déwén yu bari ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Khadim Khadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam barke Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp barke Serigne Fallou Mbacké barke Serigne Modou Lamine Bara waaw jërëjëf Seydina Issa maa la gën a kontaan ak sa vraiment moom jàmbaar la ci biir kër gi xam naa dañ koy ñaanal fan yu gudd rek ak wér wax dëgg kontaan nañ lool dama ne tabaarkalla macha Allah jàmbaar jaa ngi nii gaynde ak njolor gaa ngi nii de retour tout de suite waaw ñu ngi jëm ci kër sëñ Cheikh May mii nga xam ne maanaam buñ ko doon wax tey yàlla xam na ne ñun ñii dañ cee lott pour mën na wax ci seen biir ndax li ñuy wax rek day nuroog li ñuy wax suukar ak ndox bi nga boole maanaam boo ko naroon séparé génne suukar ga seppi ne jël ndox tegg ci suuf maanaam ku ko mënul mënoo leen tàqale
kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom rek kër gi moom ah wax dëgg fa yàlla xewal yi gën a yokku rek. jërëjëf borom Touba. may leen kii mu caméraman. jërëjëf borom Touba. may leen ko mu joxe seen kër. jërëjëf borom Touba. ñu ngi leen di jël. Touba. jërëjëf borom Touba. waaw en direct rek kër sëñ Cheikh May mii nga xam ne maanaam moom ak soxna Njaxat mii nga xam ne moo togg xeewal yu bari yi di ko yóbbu ah ñoo bokk mën naa ne lépp ñoo bokk lépp tax lii rek wane na ko ci bés bu toll nii di bésum nganeel mais di bésum sant yàlla suñu borom bii nga xam ne ah Serigne Touba day njàmbaar ci lu ne. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. taxaw leen ngeen xaar soxna wala moom dafa jaar ci porte bu ndaw. jërëjëf borom Touba. teg leen ci suuf. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. na kenn dem xool ndax dafa jaar ci porte bu ndaw. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne kon xaar leen. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. dafa suufe na jóg. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. réew mi Bamba mooy kii ka moom. jërëjëf Serigne Touba. mi réew Bamba ka moom. jërëjëf Serigne Touba. réew mi Bamba mooy kii ka moom. mi réew Bamba ka moom. réew mi Bamba mooy kii ka moom. mi réew Bamba ka moom. dañ koy ñaan kii ka moom. mi réew Bamba ka moom. réew mi Bamba mooy kii ka moom. mi réew Bamba ka moom. réew mi Bamba mooy kii ka moom. jërëjëf Serigne Touba. mi réew Bamba ka moom. posal ba ñaan ko sëñ réew mi Bamba mooy kii ka moom. jërëjëf Serigne Touba. mi réew Bamba ka moom. jërëjëf Serigne Touba. réew mi Bamba mooy kii ka moom. jërëjëf Serigne Touba. mi réew Bamba ka moom. jërëjëf Serigne Touba. réew mi Bamba mooy kii ka moom. jërëjëf Serigne Touba. mi réew Bamba ka moom. jërëjëf Serigne Touba. réew mi Bamba mooy kii ka moom. jërëjëf Serigne Touba. mi réew Bamba ka moom. jërëjëf Serigne Touba. réew mi Bamba mooy kii ka moom. jërëjëf Serigne Touba. mi réew Bamba ka moom. jërëjëf Serigne Touba. réew mi Bamba mooy kii ka moom. wallaay sa jërëjëf yàgg bi déwén moto mooy oto di moto